asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare mboolem képp koo xam ni yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walfu Sénégal seen analyse chronique yoo xam dañ leen ko defal saa su ne ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walfu Sénégal way leen di abonné way leen di partagé way leen di sem way leen di commentaire voilà mi ngi noonu xam naa ni soog bi am ci yoon wi daal metti na lool man da jàppoon naa ne wax dëgg yàlla safoor si dinañ daw ndànk dinañ dal ndànk waaye ndekat ba léegi am na ci safoor soo xam ne daal ba léegi ndax xam nga bu ne oto bu bees tàq la dañ ko tegoon ci yoon bi wala xale ko yoroon xam nga loolu nekk na loo xam ne nii vraiment oto bi nag def na soog ak moromu beneen otoom voilà 11 personnes lañ wax ni ñoo ci faatu loolu nekk loo xam ne nii lu yéeme la kan oto ba kenn desu ca 11 personnes moom wax dëgg yàlla oto buñ génnee daanaka mën naa ne oto boobu dara desu ca te dafa mel ni oto bu ndaw la ñaari oto yu ndaw la rek parce que benn gëla lañ wax ak benn oto bu ndaw loolu lañ wax voilà gis nga taliba ba léegi rek ak safoor si voilà ak xale yi nga xam ne nii ñoom ñoo yor ay oto ay long voyage xam nga mag ñi ñoo war di def ay long voyage xale du def long voyage voilà oto yu ndaw yi duñu daw ndànk surtout xale moom voilà lu mu gën a daw rek di ko gën a xeeb moo tax dugg ci oto xale erreur mënu koo weesu mu def long voyage nga dugg ci oto xale nga xool ki yor oto bi muy ab xale bu ndaw nga xam ni ñoom daanaka voilà amuñu ay xel voilà ñu jël leen teg leen ci tëli bii voilà gis nga li muy indi jëye ji rek lay indi voilà léegi nag vraiment wax dëgg yàlla parce que boo xoolee aller bi gisoo benn choc voilà gis nga retour bi mu am choc te wax dëgg yàlla aller retour mënoon na ñuy daw ndànk di dal ndànk voilà yóbbu leen ay xar ay nit ngeen yeb voilà xool leen bu baax a baax a baax a baax oto bu bees la ñu wax nag waaw oto bu bees nag yaakaar naa dafa am li gars yi naan xam nga Sénégal moom culture Sénégal oto bu bees boo ko yoree voilà tombanteeg ay événement jot bul yàkkamti bul soxla xaalis bul bëgg ba ne voilà xaaral ma jël sama oto bi teg ko ci kaw tali bi ndax ma mën a gañe xaalis ci màggal gi parce que ñoom chaque jour saa su nekk voyage boobu dem sotti ñëwaat loolu dañ koy bëgg a taf-tafee bëgg a dajale xaalis foofu noonu mooy indi jëye yi nii voilà parce que yor nga oto bu bees rek naa ko teg ci tali bi rek voilà naa gaaw gañe graaw ndax màggal gi xam nga ma man cee force ma ak sama oto bu bees bi loolu nekk na loo xam ne lu mat a bàyyi xel la oto bu bees boo ko amee mu tombante ay màggal da nga koy sangat loolu la gars yi naan xam nga culture la voilà ci réew mi boo yoree lu bees da nga ko war a sangat voilà parce que noonu la voilà parce que voyage moom surtout longo voyage yi dafa laaj yu baree bëri mu ngi noonu daal en tout cas daal wax dëgg yàlla soog la boo xam soog bu metti la voilà mu ngi ci réseaux sociaux yi voilà kenn ku ci nekk yaa nga cay wax la nga xam voilà nee nañ daal 11 personnes moo ci génn àdduna voilà beneen bi ci des tamit moo di lu jëm ci Espagne bi moom wax dëgg fa yàlla fi mu toll nii jur na polémique kenn ku nekk yaa ngi ci indi sa xalaat kenn ku nekk yaa ngi ciy wax am na ñoo xam ne moom ñoo appee woon voix maanaam ñoo féetewu woon pouvoir ñoom nag ñoo ëpp coow fi mu toll nii ku ci mel ne Abdou Mbow fi mu toll nii ma ngay tëb di dal yàkkamtee wax fi mu toll nii am na lu mu wax mais daanaka ba tey rek Abdou Mbow moom ba léegi wax dëgg fa yàlla am xelam sonal na ko daal voilà beneen bi ci des tamit jàpp nañu ku am xel la ku am xam-xam la waaye néew na xam-xam néew man daal xam naa ne Macky Sall ñii mu àndaloon vraiment ñoo ko lor quoi ñii mu jëloon dugal leen ci seen biir ñoo lor Macky Sall billaay ñoo lor Macky Sall boo gisee ñoo naan la maanaam bu fekkee da ngaa doon leader da ngay fexe wut ñoo xam ne nii ñoo la raw niveau yow mi nga xam ne nii ab président nga da nga war a fexe bay ànd ak ñoo xam ne nii buñ yemoon ak yow niveau nan la raw niveau parce que loolu moo lay dimbali bu baax a baax ci li ngay gouverner ci li ngay doxal mais classe yi Abdou Mbow yi seen maanaam ñii ñoo nekkoon ci gouvernement bi ñii ñooy wax chaque jour ay tooxi noonu ak yoo xam ne nii dalay leer ñii wax dëgg fa yàlla tënewul ñii wax dëgg yàlla nga xam ne ni mosuñoo jaar ci ci gouvernement tënewul leen lii moom du xam-xam kii moom wax dëgg yàlla amul xam-xam yow ndaw ñi depuis 1960 ba léegi ñi fi jot a jaar ñaata régime ñoo fi jaar Senghor jaar na fi Abdou Diouf jaar na fi Abdoulaye Wade jaar na fi ba ci yéen ñii nga xam ne daanaka mën naa ne sénégalais yëpp nee nañ yéen a gën a niil ci gouvernement yi fi jaar
yow sañ ngaa wax ne maanaam xale yi voilà Sonko ngi leen di jël di leen yóbbu Espagne ñoom amatuñ lu ñu wax amatuñ procès amatuñ dara loolu sañ nga ko wax yow voilà léegi yéen tey ji bu ngeen defoon la ngeen war a def ndax ñoom Ousmane Sonko di leen ñëw di wax waxi jël xale yi yóbbu yéen xale yi ngeen di jox leçon de morale xale yi xam nañ leen de yéen mën a di ngeen a jox xale yi leçon de morale déet mënu leen ko de parce que yéen bu fekkoon def ngeen li ngeen waroon a def xale yi tey jii buñ leen joxee visa wala ñu jox leen passeport ni leen dem leen Espagne duñ dem ndax yéen la ngeen waroon a def pour xale yi def ngeen ko mais ay mag dong ngeen doon voilà investir ay mag ngeen doon def ay milliardaire ak millionnaire mais xale yi moom seen yoon nekkul woon ci ñoom mais ba pare ngeen bëgg a taxaw ne Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye kay nii lañ mën a def lii moo gën xale yi di jël ay gaal di dem Espagne di dee ci ndox mi xam nga ni lii moom bu amee benn xale dootul jaar ci ay gaal di dem Espagne te lii respect la te adduna bi dañ ko mise à jour fi mu toll ni booy xool léegi gars yaa ngi nattante seeni doole yaa ngi gis Amérique loolu moom dinaa ci ñëw États-Unis ñami génne la tax muy génn ñooña loolu dinaa ci ñëw waaye seen niil voilà seen ñàkk bëgg réew mi seen ñàkk xam-xam ak seen ñàkk compétent moo waral tey ji xale yi ñu tegal leen ay papier pour ñu dem Espagne ñu bëgg ko lool ba foo dem fekk leen ñoo ngay rang mais du ñëpp a bëgg a dem nag fi mu toll li ñu am nañ ci xale yoo xam ñu ngi ci réew mi gis nañ lii mi nga am ñoom ñu ngi liggéey waaye bëgguñoo dem fi mu toll nii voilà lii dafa nekk loo xam ne nii régime yi fi jotoon na jaar ñoo deful woon dara loolooy dëgg yéen a tardeel réew mi voilà yéen a tardeel réew mi depuis voilà yéen a tardeel réew mi depuis 1960 ba léegi loolooy dëgg waaye bu fekkoon tey jii ca sunu départ defoon ngeen li ngeen waroon a def xotti tool yi kan ñoom Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye buñ agsee fii tey jii wax dëgg fa yàlla duñu am problème demal Maroc ci Mohamed VI amuñ problème ak ay jeune am parce que bàyyam dafa ñëw defar voilà lépp nekk loo xam ne continué la mais yéen defu leen dara amu leen xam-xam bu ngeen di defaree tey jii na ngeen bëgg a taxaw ci kanam nit ñi naan voilà Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ña ngay jël xale yi di yóbbu ñoo tey ngeen baal ma ci kàddu man du ma waxee nii parce que dafa am ñoo xam wax dëgg yàlla ñii moom ñoo yàqal Macky Sall man moom loolu laa gëm man parce que nii ñuy waxee nii du compétent du xam-xam du dara waaye nag noonu la bu fekkee da ngaa am xam-xam wut ñoo xam ne seen xam-xam dafa suufee dañuy yàq sa gouvernement parce que xamuñu dara loolooy dëgg waaye xam nga classe Abdou Mbow yi ak ñu mel ne Abdou Mbow sa waay ñii wax dëgg yàlla ñoo daaneel gouvernement Macky Sall sa gouvernement ñii ko daaneel de parce que ñii ñoo xamul lu ñuy wax xamuñu lu ñuy def ñoom xaalis ci poos wala xaalis ci banque bi ci banque bi wala yor seeni oto wala yor ay étage loolu jàpp nañ ne loolu mooy voilà yaa ma gën a xam grandeur te xamuñu ni ay ndaw a ngi fi ñoo xam ne ni liggéey rek la ñuy def nañ leen xottil ay tool kenn ku ci nekk nga génne sa poos ñu investir ci réew mi téye fi ndaw ñi ba ëllëgee voilà yeneen régime bu ñëwee rek seen liggéey du metti waaye malheureusement nit moom bu amul xam-xam buy jóg di wax day xalaat di wax rek moo tax buy wax ay tooxi doon rek lay wax ay tooxi doon rek ngeen wax lii ala kulli nii rek la mënoon a demee ñoom nag la tax ñu def ko xam nañ ko voilà ñoom moom nekkuñu ay n'importe moom yéen a fiy nekk di wax nii mais ñii luñ xalaat ba def ko rek am na lu tax ñu def ko te bu ci kanamee incha allahu rabbi da ngeen xam ni ñii li tax ñu def lii ñoo xam nañ ko voilà kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax